gisee vendredi passé dara xew laa leen kii c'est fini yàqu na dëgg la. day dem mandat de gars yi nag alors noonu day dem mandat de parce que dooleem wàññeeku woon na trop ñi nga xam te ñoom la àndaloon doon politique waa coalition Yewwi Askan Wi dañ ko woor ay leader am ñi nga xamante ne bii ñoo doon cellule de résistance yëpp jàpp nañ leen dañ leen si kaso bi d'accord. te biñ ko séquestré këram 51 jours gars yi réagir uñu rek dama ak Sall ñu def mandat dépôt réagir uñu mu continuer kon nag donc instant bii moom jëratul li ñu nekk fi di xeex ak ay yàq parce que li ñuy yàq suñu moomeel la pour man quoi dëgg la. li ñuy yàq suñu moomeel la te Macky Sall day dem te pour nga dem nag moom day yóbbaale lépp amul sens bu yóbbaale la kon donc li si des mooy xam ne maa ngi koy ñaan suñu mbokki sénégalais yi sénégalais yi ñu delloo seen xel xam ne Ousmane Sonko gëm yàlla la ndax waxoon na bàyyi na boppam ak yàlla suñu borom li nga xam te projet bi sumb na ko su fekkee ne sénégalais seetaan te dañ koo seetaan ba li koy dal ko kon li des nag dañ ko bàyyi ak yàlla mi nga xam te ne bii moom la bàyyi loon nga xamee ne ginnaaw sénégalais yi dañ koy wor ñu bàyyi yàq gi te toog nga xam ne moom li am d'accord Maguette mais tey aussi tey dañoo gis ni démb ki nga xamante ne moom mooy maître Ngagne Demba Touré moom dafa woowaat encore jeunesse bi parce que nee na jeunesse bi génn lu ko dooree tey si àjjuma bi ba lundi def li nga xamante ne ni moom mooy résistance. xamoo Ousmane Sonko ñooñu dafa am lu mu leen waxoon woote bi ñuy woote ak nekk bi ñuy nekk si média yi di wax dafa amul sens xam nga lan moo tax. lu tax ñoom ñuy woote doo gis kenn ku génn ñoom gars yi ñoo ngi koy wër dèjà mënuñu koo gis. mooy woowu nit pour ñu ñëw di manifester wu da ngay jiitu si woote bi. mais woote boobu amul sens quoi. pour man instant yi c'est trop tard. boo bëggee dégg-dégg rek instant yi moom réew yu jël yëpp delloo ko si loxo yàlla suñu borom xam ne. Ousmane Sonko nekk na 3e victime Macky Sall. te dara mënatu si dara. instant yi moom xanaa yeneen élection la ñuy wax mais yi di ñëw moom. gars yi wax ñu si télé yeeg rajo yeeg plateau télévision yëpp ñoo ñëpp di jaay xam-xam bu rëy ñoo leen di xam ne bu naxul seen bopp. naxuñu ñun ñi nga xam te ne bii ñun ndaw yi ñoo amoon si yaakaar Ousmane Sonko. xam na ne Ousmane Sonko il est foutu. waaye. d'accord mais yow tey yeneen waaye. mais aussi tey situation bi nekk Ziguinchor yow tey loolu bañ jàngat moom nga ma ci mën a defal. waaw situation bi nekk Ziguinchor xam nga Ziguinchor moom dafa nekk loo nga xamante ne bii dafa féete ak ñi nekk Dakar duñu benn. ñooñu peut-être boo xoolee état bi focus bu baax sax si ñoom. parce que boo ko xoolee manifestation yi fay am yëpp boo gisee muy continuer di am xam nga parce que ay biens yoo xamante ne bii gars yi mën nañ ko fay di yàq de trop amu fa. ñoom bu demee ba benn instant yi xam ne ñoom ñooy rayante seen biir wala ñooy gaayante seen biir dañuy bàyyi aussi dañuy dem ba sonn bàyyi. d'accord. te léegi nag di si duru nañ parti Pastef. si kanam tuuti nii. di nga dégg ñu ne nangu nañ mairie bi. te gars yi bu ñu yaakaar ne Macky Sall ñoom dong si Ousmane Sonko dong lay yem de. bépp maire Pastef dina ko nangu du yàgg dara léegi tey nga dégg. bépp maire Pastef dina ko nangu député yi bu ñu amul sens loolu di ñàkk seen mandat député yi. Macky waajagut a bàyyi sax. parce que ñi muy protéger. xalaat na ne moom instant yii nii foofu mu raxas ginnaaw ba mu set. nga xam te ne moom bu fi jógee ay gaayam kenn du leen topp dara ay ministre am kii. ñi nga xam te ne bii ay membre de gouvernement la. léegi nag bon li si des mooy Sénégalais dañ ji ma focus def tout sauf Macky Sall si li nga xam te ne bii mooy ñëw 2024. ak tout sauf candidat wu APR bu mu mën a doon. d'accord. bon léegi nag li des si ñu mën koo fayee Ousmane Sonko Sénégalais yi fekkee ñu bëri ñoo ngi may dégg mooy leen rek lan mën a fayee Ousmane Sonko mooy lan mooy candidat yi nga xam te ne bii ñooy war a jëm présidentielle 2024 nga xam ne moom anti système bi la doon xeex mooy ñi nga xam te ne dañ fay nekkoon depuis 1960 ba léegi te ñoo fi continuer di nekk mooy li si commençant si Khalifa Sall Karim Wade waa APR waa réew mi ñoo ñëpp mas nañoo jaar système dañ leen bàyyi yu ñëw mais du ñàkk ñi nga xamante ne bi tey mosu ñoo jaar système bi di leen posé candidat ku si mel ni Pape Djibril Fall bon bu yeboo Sénégal yi wékk ko seen yaakaar moo fi nekk borom jooy te nag ko joxee réew mi na fexee évité jooy bari waaw borom ga dafa gaaw a jooy loolu rek mooy problème moom waaw
bon léegi nag bu ko defee moom loolu dong laa gis na mën nañ koo fay Ousmane Sonko li nga xam ne mi ngi ko doon xeex système bi. élection yi di ñëw Sénégal bu nekk xam ne képp ko laaloon système bi nga bañ ko wotal booy ko dem. commençant par man amul kenn koo xam ne bii mas nga laal système bi ñëw ma lay jox sama carte. du ma xeex du ma taal puno du ma sànni xeer su ma ko def te du ma ko def. li ñuy xeex mooy injustice bi nga xam ne moo nekk si réew mi dañ ko xeex en 2012 ak Maître Abdoulaye Wade ba taxoon ñu fal Macky Sall. 2012 ñu ko faloon si laa bokk gañee ñuy ciblé wax saraxole ko tàcc mais bi mu demee ba teg cré yi nga xam ne ñoo ko njëkk a démasqué à part Sidi Lamine Niass Assane Diouf nekk si États-Unis di saaga ak manifesté woon naqaram ni mu koy manifesté woo bokkoon nañ si ñi nga xam ne bii teel nañ ko démasqué xam ne kii workat la kii tas na suñu yaakaar parce que lim ñu waxoon ak li am du benn dafa teg cré yi teg 25 personnes liste yoo xam ne leen war na topp te ñoo ñëpp da leen mujj recruter dugal leen si gouvernement bi. d'accord waa mais aussi sëñ bi parce que gis nañ ni vote bii nii nga xamante ne defoon nañ ko fan yële passé assemblée daanaka jamono jii nii créé yi léegi existé sul da koo supprimer encore ndax naam moom moo ko indi woon waaye tamit dañ koo voté waat dindiwaat ko foofu. waaw mais léegi yow ñi nga xam ne bi dañ leen a toppoon si xaalis ne dañoo sàcc lu réew. léegi ñoom naka la ñuy def ak ñun léegi ñun. ah moom kay dina créé yi léegi de amatul moom. léegi kon li mu leen doon toppee moom amul parce que lan moo tax amul. man boog sama gëm-gëm la quoi ak sama gis-gis. su ma jàppoon ne am na 25 personnes du Karim Wade dong moo nekkoon ci boobu nekkoon ministre d'État am na yeneen ministre yu nekkoon ñoom Omar Sarr ñoom ñëpp te moom sax Omar Sarr amoon na sax ay jamono mu ngi woon ci biir gouvernement moom président Macky Sall. waaw léegi nag kon xam nga ne loolu noonu fekkoon na loo xam ne lu am la. wala loo xam ne lañu war a topp la du Karim Wade rek lañ moom lañ si topp. d'accord mais léegi dañ ko créé woon juste pour éliminer benn adversaire politique. dañ ko éliminer tey ñoo ko bëgg a falaat ñoo ko bëgg a éligibiliser ñëw ñu woote benn loi boo xam ne après day mën a bokkaat. ok Khalifa Sall aussi ñu ñëw en 2019 mu bëgg ko éliminer defaat la même chose. 2024 ñëw na. moom mooy tànn ki nga xamante ne bii nii moom moo ko war a wut wala ki nga xamante ne bii tey bu ko fi bàyyee. du topp njabootam. du topp ay ministre ak député bi mu koy defaat na ko Sénégalais yi Ousmane Sonko waxoon na boo leen seetaanee ba nga xam ne Macky Sall def na ma li mu bëgg a def. ma sante ko yàlla suñu borom Sénégalais yi seetaan nañ ko def nañ ko li mu ko bëggoon a def. ñu ngi koy sante yàlla suñu borom ndax d'après information yi ma dégg mooy bi mu duggee prison bu Sébikotane dafa julli ñaar rakka sante ko yàlla suñu borom. kon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñoo ngi koy wax mu gën a focus si lim nekk. xam ne ñi nga xam ne ñoo ngi ko doon bëgg te yàlla tax ba tey ñoo ngi koy bëgg mais ma daal li nga xam ne ñoom laay wax ñi nga xam ne ñoo ne si ginnaawam. mooy weere nañ te bon war nañ ko aussi quoi. d'accord franchement li ñu wax nii yëpp pour man amatul sens. benn dañ dem chaque jour maa ngi koy gis muy def ay sorties mais sorties am yooyu moom maa ngi si commentaire à chaque fois boo demee booy bëggee war nit ñi da ngay jiitu même léegi nii maa ngi gis si. comme benn soi-disant kii la Pastef la aussi ni ngi def live léegi nii si YouTube bi di wax pour na gars yi génn affaire yooyu noonu mais loolu amatul sens amatul benn sens pour man. d'accord sëñ bi dégg nañ kàddu gi rafet na lool. oui kon donc na gars yi foog si def ay yàq bi ñu lancer message boobu noonu quoi li ñuy yàq ñun ñoo ko moom. te Macky Sall day dem bàyyi ñu fi. dañu arrêté li nga xam ne mooy yàqu ko métti. yàq suñu alal rek la ñuy yàq. bii si ñun baadoolo yi ñoo si dugg. terre bi ñun bandoor yi ñoo si dugg xam nga et cetera man daal su ma sañoon nit ki mën nga manifesté wu neneen lu mooy yàq yi fi jàmm wala fi fi jàmm quoi franchement ñu leen sant di leen gërëm. merci beaucoup. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam waaw soxna si. yi sëñ bi. maa dellu si waat damaa dem ba coupé dégg ngay wax médecin yi Sonko yu ñu jàpp. dañ leen jàppoon ni ki démb ñaari médecins yi nga xamante ne démb ñoom ñoo demoon pour dem saytu ji yaramu ki nga xamante ne ni moom mooy Ousmane Sonko ñoom nag bañ fa yeggee nag indaale seeni ay garab prison si bi Kotaan dañ leen kaa interdire ne leen Ousmane Sonko du jël yooyu noonu garab ñoon garab yi ñu ko jox garab boobu lay jël ba tax na ñu jàpp leen nag ñaari médecins yëpp nag jàpp leen foofu noonu Ousmane Sonko moom jamono jii nii yaram bi dafa jagadi. waaw léegi dëgg lii la léegi dëgg li ak moom lii moo tax nit ñi di xaru di dee sax. lii mooy lan man damaa énervé fii mu toll mag laa waaye énervé naa. lii mooy énervé loo xale yi yow en tant que sa docteur ñun la yow di dem ñun la nangam léegi Sénégal
Ousmane Sonko yi ñoom ngeen di seet noonu sax ñu def ko ci suñu ay écran léegi ñi nga xam ne xam na seen màcc dem na ci affaire médecine ñoom nan toog wax ci loolu. ak boo ëllëgee nag Ousmane Sonko lu ko ci mën a dal léegi lu leen ci fekk ñoom gouvernement bi. lu leen ci fekk wax dëgg yàlla lii lii xuma mbañal la xuma lu mu doon tiitaange wala nit ke topp nit ngan ko ba wax dëgg yàlla lii dëgg lii tax xale yi di def ni li def. képp taxawoon ni yow bu man mosuma bëgg ci yàq mosuma bëgg ci leen waaye li boo ko déggee sax da ngay dem ba mujj yow da ngay énervé. da nga naan xale sax li ñuy def xoola France kenn nit leen rey te kenn fa rayoon. du woon manifestation te du origine Sénégal du origine français. te teewul ñoo jóg ñaata junniy personne ñoo jógoon ñaata lañ yàq ci ay brigade te keneen deewu ci kenn su ma déggee ñi wax ñuy wax démb dégg naa kii Moustapha Diakhaté la xaw ma. fu ñu ko invité woon. mu nekk ci deru Sonko yenn nit kilifa du def noonu kilifa day ñëw taxaw xool li war a defar. mu di ko def ndax Macky Sall mi su président la. tey ci beneen bu ñëwoon bëggoon a dal ci ko bëgg ko sonal ñun ñooy jóg défendre ko Macky Sall mi. li muy kii bu ñeneen ñëwoon bëgg a dal ci kawam ñun ñooy jóg défendre Macky Sall carrément ndax si doomi réew mi la. kii nekk doomi réew mi léegi ñoom dafa mel ne dañ ne léegi Sonko bokku ci réew mi. tey bu match bu amee football allez Casa ñoo fa yëpp Sadio Mané fu mu dëkk Casamance. Aliou Cissé fu mu dëkk xanaa bu ruusul dara war na noo ruus Sadio Mané sax au moins wala Aliou Cissé. yàlla di ruus population bi. xoolal allez Casa bu Sénégal di football. ñoom ñooy jël lépp def ko sunu dëkk te ci la dëkk benn la amul Casa. amul Casamance la amul Njàmbur la amul Bawol la amul Siin la amul lépp Sénégal la jàmm leen bëgg. la bàyyi nañ médecin yi léegi. bàyyi nañ médecin yi. médecin yi bàyyi nañ leen. ñooñu la. médecin yi ñu jàppoon. déedéet bàyyeeguñ leen de papa depuis démb lañ leen teg loxo mais ba léegi bàyyeeguñ leen. ba léegi ñu teg ko fan. xëy na dinañ leen bàyyi fii ak ci kanam. ba léegi bu ñu leen bàyyee. Sonko Sonko fi mu toll est-ce que ñoom xam nañ ko ban situation la toll. ñoom kañ dañoo ne seeni ay garab bi nekk ci prison ba foofu noonu boobu la Ousmane Sonko di jël après nee nañu ci la médecin yi ne déedéet parce que Ousmane Sonko mënul jël yooyu garab ñoom garab yi ñu ko bindal yooyu noonu la war a jël parce que feebar yi nekkuñu benn. baax na en tout cas de am nañ ci responsabilité waa gouvernement bi. en tout cas foofu la ñu yem de am nañ ci part de responsabilité. nan ñaan yàlla def ko mu nekk ci jàmm génn jàmm rek. amiin yaa rabbi Serigne Touba. ci barkeb Serigne Touba te jàmm ñëwaat waaye jàmm ji de wax dëgg yàlla mi ngi ci loxo Macky Sall. jàmm ji de mi ngi ci de. waaw léegi nag bu ñu bëggee jàmm ngir yàlla yonent bi ak Serigne Touba ñu réew mi jàmm rek lañ ko bëgg ay mag la suñ sañoon dara du jëm. waaw mboolem ñu nekk ci diaspora bi suñu doom yeeg ñëpp koo di ñaan tàpp seen réew mi léegi. léegi wóoratul. wax nañ dëgg. am réew dañ daan génn mu neex Sénégal di la teranga réewum teranga mu neex lool. waaye léegi kenn wóolatul kenn ba waxee dëgg sax ñu la waroo wax dëgg. dëgg la wax dëgg yàlla kon nag réew mi fu mu jëm. yàlla na yàlla dooli wax ci jàmm rek yàlla na yàlla dooli ci jàmm. na xewal amiin yaa rabbi na nekk ci jàmm. ñu ngi lay jaajëfal nuyu ñu waa kër ga voilà Cheikh amee internet ba tey mën ngeen woote au 77 829 18 45. allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. damaa bëggoon participer. waaw yaa ngi en direct wax sa xalaat Actubuzz TV. si activement ci damaa dégg ñu jàpp ñaari médecin u Sonko. waaw dañ leen jàpp démb fële sa prison si bi ko taan gannaaw bañ demee si ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. mais lii acte boo xam ni peuple Sénégal bi yëpp ñoo ci war a teg seen bët. ñu bind ko bàyyi ci xel. parce que nga déglu mu baax nag quoi. fii ñun ñii même
arrangé ku nekk da ngay am sa médecin moom moo xam sa méthode sa méthode traitement dëgg la parce que c'est premier examen sa bilan moom moo ko yor sa bilan moom moo ko yor moom moo xam yan garab ngay jël ak yan garab nga dul jël ban dose ngay jël ak ban dose nga dul jël waroo mën a jël beneen garab boo xam ne nii jox ko sans defar sans nga defar ko nu mu ko waxee encore sànq moom mooy bilan quoi kon waa prison bi dañoo war a dañ ko war a defaraatal beneen bilan balaa ñu koy jox beneen garab. d'accord. est-ce que wala. te le médecin kenn mënu ko arrêté ci wu fonction am. est-ce que wala. le Sénégal nag le Sénégal nag mu ngi dugg daa kaw boo xam ne nii ñoom xëy na xamuñu ko. barke Alxuraanul Karim ñu ngi fooyee loo xam ne nii musiba naaru laay la xam nga médecin bu dugg yow nga escorte nga escorte ko mu dem faj patient am après patient am génn mais fi Europe noonu la ñuy dundee fi Europe les détenus seen médecin day ñëw ànd ak benn garde bi defal ko ay traitement am après mu garde bi accompagné ko mu génn waaye mais ñun tubaab dañoo gën a muus dañoo gën a bëgg suñu bakkan soxna si man daal sama opinion daal loolu la quoi l'essentiel lii moom c'est su eggee dans le plan international Sénégal moom mooy loolu quoi waaw man loolu laa amoon looy wax et puis dégg naa encore le ministre xaw ma lan day yónni ay militaire pour ñu dem guerre Nigéria xaw ma fee yooyu noonu. waaw waa Niger démb waa CEDEAO ñoom ñoo génne woon loolu parce que nee nañu dañuy yónnee foofu noonu suñu armée bi. est-ce que xam nga ne actuellement nii gouvernement italien bi dañ cee mer. est-ce que xam ngeen loolu. jot nañ ci information bi. xoolal non man commune laay liggéey commune bu Rome man waa Rome xam nañ ma Rome xam nañ ma Reims waa xoolal man commune laay liggéeyee dama ne la état bu italien dañ cee mer xam nga li ma wax seen premier ministre bi mu ngi tudd Meloni da cee mer ndax li Sénégal war a dem foofu noonu pour ay soutenir ak yooyu noonu te nee nañu ñoom te nee nañu Sénégal ñu ngi am assez de problème ñu war a lijjanti wuñ ko. dëgg la. loolu mun naa la ko wax en italien nga dégg ko nga xam ne loolu la waxee. est-ce que ni mu wax. dañ ne carrément i Sénégalais si devono fare cazzi loro c'hanno des problèmes à résoudre à pays loro xam nga loolu ku la ko wax moom mooy xolam tàng na. xam nga li mu wax. nañu gis nga ñun problème yi ñu am doy ñu bëgg jëlaat ay militaires sénégalais yóbbu leen fële arrangé wuñu lii Sonko deful dara waxul dara gis nga problème bi xam nga lan la moom mooy le jour de xoolal soxna si le jour du jugement bu ñuy juger Sonko juger ko Adji Sarr acquitté ko ci affaire viol boobu la ñu waroon arrêté Adji Sarr pour différement pour faux ak usage de faux parce que dafa déposé certificat médical boo xam ne nii c'est pas bon accusé nit viol moom lañ waroon téye moom Sénégal amul loi droit bi doxul mooy ni ko opposition yi waxee rek moom mooy sunu droit sunu état droit bi moom moo jaarul fu mu war a jaar tey jii mënoo jàpp ni def ko arrêté Sonko di nga def arrêté lan di nga koy dundee mandat dépôt mandat dépôt la nekk actuellement xam nga lan mooy mandat dépôt dañ lay jël tëj na pare soog a enquête xam nga luy loolu amul sens dañoo war a enquête
enquête ba pare soog la jàpp. d'accord. loi xam nga lu mu wax. dañ lay enquête ba pare. soog la jàpp waaye bu ñu ñëw tëj ba pare soog a enquête. léegi yow bu ñu enquêté nag ni gis ne defoo dara nag. dañ lay bàyyi rek nga ñibbi sa kër. waaw mais amul chance bu kon kay ñu bàyyi la nga toog sa kër ba am lu wóor ne ne yow yaa def ñu ñëw jàppale ak say preuve ñun fii noonu la ñu dundee. dañ lay wóor ñoom dañ lay topp chaque jour mën nañ la romb bii gauche droite ngay def ñuy bind di xool di kii ba rassembler ak lépp téye ko boobaa du ñu amul ay mandat de dépôt déedéet tribunal ngay dem directement ñu juge la nga ne lii nga def heure bii ñu soog la jàpp tëj la condamné na jox la kii bu ne tëyee. soo si loi àdduna gis nga réew day jaar yoon. réew ay fen yoru ko. réew ay sox yoru ko. nañ wax dëgg nit mënoo xoolal Abdou Karim Xrum Xax boobu ba léegi te Abdou Karim lii waxoon na Sonko avertiroon na Sonko. avertiroon na xool li ma wax nii xool dem leen dee sare ci ginnaaw mu ne nee na Ousmane loolu moo ko boole Ousmane Sonko nee na ko yow yaa ngi bëgg ànd ak waa nuñ ko waxee am na benn boobu parole bu ngeen utiliser yéen moom mooy ñi fi yàgg ñi waaw xam nga li ma la waaw xool nii la ko Abdou Karim Gueye waxee ne ko yaa ngi ciy dugg si ñoom te ñoom ñoo la dara sànq. est-ce que am nañu wala gis nga Macky Sall da doon jàpp kenn par kenn ci ay Abdou Karim Gueye lu commencé ay docteur Diagne di jàpp par kenn day peese par bépp xoolal non il est très intelligent. mais intelligence boo xam ne nii Sénégalais yi ci bàyyiwul xel mais ñaar rek. buñ jàppoon ñaar rek xamoon nañu fu mu jëm fii nit mënul périer wax ba mu bàyyi Ousmane Sonko bokk nit mënul loolu. d'accord. parce que il est décidé. xam nga mais lii daal moom faj bi laa bëgg moom ñu jëm ko xool. nuñ koy liyee parce que kii bu dee seen loxo ay njabootamay ñàkk ay njabootamay ñàkk mu nekk souvenir boo xam ne souvenir bu amul sens parce que bakkan bu nekk dund la bëgg nga gis sa njaboot di yar si xool say doom màgg sa kanam di am bak sa kanam di dem lis sa kanam say soxna di la bëggee xam nga nit ku nekk loolu lay ñaan yàlla mais ñaanul yàlla di ay dee ci ay nii quoi vraiment. waaw kon daal loolu moo doon sama participation ci émission bi quoi te maa leen di gërëm bu baax vraiment. merci beaucoup c'est gentil. ok y a pas de ça. ok. ba tey ñu ngeen woote au 77 829 18 45 mooy bu mu jokkoo bi Actubuzz wax sa xalaat boo leen ñu wooyee par WhatsApp tamit di ngeen ñu jot ba tey rek ñuy waxtaane yi nga xamante ne mooy arrestation ñaari médecin Ousmane Sonko nga xamante woon démb dañ koo demoon seeti fi nga xamante ne ni mooy Sébikotane pour jéem a xool yaramam bi nga xamante ne ni dafa jagadi waaye si fàttaliku moom Ousmane Sonko gannaaw ba mu yeggee fee sa Sébikotane lendemain bi rek la décrété li nga xamante ne ni moom mooy grève de la faim ba tax na bi mu defee loolu nag yaram di nag yëngatu démb nag ay médecin wam dem seetu ko foofu noonu bi ñu fa yeggee nag xool ko nag jox ko ay garab ñu gis ni waa Sébikotane ñoom dañoo ne garab boobu noonu du ko jël d'après ay avocat wu Ousmane Sonko ndax nee nañu ñoom garab yi ñu ko prescrire garab boobu noonu lay jël mais amul droit di jël beneen garabu médecin yoo xamante si biti lañ génnee ñëw ci biir ba tax na jamono jii nii ñaari médecins yëpp yoon daf leen teg loxo ba tey nag xamaguñ nag fan la ñuy jëm ak ñaari médecins yooyu noonu bu ñu jógee ba tamit ba tey rek li nga xamante ne ni mooy wàllum grève de la faim bi kii di Hannibal Djim moom tamit bokkoon ci Pastef les Patriotes moom tamit dañ koo tegoon loxo ay weer a ngi nii fële ca Rebeuss moom tamit depuis dimanche ba léegi dañoo gis ni kaawam
dafa gën a critique fi li nga xamante ne ni moom mooy prison wu Rebeuss waaye Pape Alé Niang tamit moom tamit gannaaw bañ ko tebee loxo yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy Sébikotane moom tamit mu ngi pavillon spécial ndax yaramam tamit dafa jagadi loolu na nekk na situation bu critique actuellement ci prison wu Sénégal nga xamante ne ni détenu yi ñu ngi koy dund ki nga xamante ne moom mooy nit dof moom tamit dafa décrété woon grève de la faim bu 3 jours ba tax na moom jamono ji dañ koo xañ lépp rek loo xamante ne ni visite la bu jugee si biti war a ñëw ci moom si biir prison Rebeuss buñ ci jugee dañ wax ci li nga xamante ne mooy suñu ay doomu réew nga xamante ne ñoo nekk fii ci suñu armée waa CEDEAO fas yéene woon leen jël yóbbu leen fi nga xamante ne ni moom mooy Niger pour ñu dem établir foofu noonu ordre bi ñu gis ni démb ci ngoon ki nga xamante ne moom mooy ministre des étrangers moom tamit génn na wax na yéen a yàbbi ci décision CEDEAO boobu noonu ba tax na gis nañ ni tey waa CEDEAO bi ñu xëyee dañoo génnee benn décret ne wax ne léegi nag ñoom tamit jéem nañoo dellu ginnaaw bañ a jël suñu armée bi nga xamante ne ñooy suñu réew fas yéene ko yóbbu fële nga xamante ne ni moom mooy Niger. mun ngeen woote si buumu jokkoo yi nga xamante ne mooy 77 829 18 45 yéen tamit ngeen wax seen xalaat si noo leen gisee situation actuelle fii sa suñu réew waaye tamit situation actuelle bi nga xamante ne ni waa Ziguinchor ñu ngi koy dund jamono jii nii ndax oto du dem oto du dikk ba day dem ba waxtu ngoon bi bu jotee rek dañuy naan na ku nekk toog sa kër loolu nag di niroo comme genre mu ngi mel ni comme tey nga jël nit rek ne ko dañuy créer benn couvre-feu même bu fekkante ne waxuñu ko waaye actuellement Ziguinchor ngoon bu jotee ku ci nekk yaa ngi tëju ci sa kër bañ rek génn ci biti leneen di la fa dal loolu na nekk na situation bu grave grave nga xamante ne ni waa Ziguinchor ñu ngi koy dund depuis bu ñu tegee la ko ki nga xamante ne moom mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko fële ca prison Sébikotane ñu jël kii nekk ci ligne bi allo salaamaaleykum allo salaamaaleykum sëñ bi boo mu nee wàññi li nga nekk di déglu rek nga jokkoo ak ñun en direct. waaw salaamaaleykum. maa ngi fi. waaw yaa ngi am jàmm ba. maa ngi am jàmm alhamdulilah. alhamdulilah. amiin boo mënee yokk baat bi tuuti rek. waaw dañoo doon wax ci émission bi rek. waaw di diggante Ousmane Sonko ak médecin yooyu nga xam ne dañu ñëwoon ñu ko saytu. ma yaakaar ne ginnaaw buñ la saytoo bind lay garab. liñ la may nga jël garab yooyee. kon maanaam moom lu ñu leen doon mayee maanaam ñu di ko saytu. mënoon nañ leen a tere rek ñu leen maanaam du ñu ko mën a saytu. ndax nit docteur mu ar bu la saytoo gis yaram ak wérit il faut mu bind la garab yoo xam ne di nga mën jëfandikoo. mais doon nañ ne ñoom ñoo lay tànn seen garab ndax ñoom ñoo koy tànnal ay garab ñoom dañ ay médecin wala ñoom dañuy yor ay médecin si biir rëbë fii si Fapal. non xam nga comme boog si biir comme boog si biir centre de détention yi day am foofu tamit léegi ay médecins yoo xamante ne ni ñoom tey mun nañ la suivre prescrire la tamit ay médicaments. comme moom nag médicament yi ko ay docteur am bindal moo ko tey nañ ko bàyyi man mu jël ko. léegi moom sañ nga ko def garab bi denc ko moom téye ko. mais bu gëree dee moom it sañ naa faj waaye soo koy fajit na ko doy. man loolu laa mooy li nga xam moom laa gis. d'accord. waaw moo tax mu dugg rek si weeram. jërëjëf soxna. d'accord jërëjëf sëñ bi. ba tey rek mun ngeen woote 77 829 18 45 boo leen ñu woowee fi nga xamante ne moom mooy si whatsapp bi tamit même numéro bi la boo leen woowee tamit si appel normal yi tamit di ngeen ñu jot ba tey rek ñuy waxtaanee arrestation de médecin Ousmane Sonko nga xamante ne démb dañu leen jàpp fële ca prison Sébikotane gannaaw bi ñu demee seeti ki nga xamante ne ni mooy seen patient Ousmane Sonko daanaka jamono ji dafa am yaramam bi dafa xaw a jagadi tuuti ñoom tamit ñu dem seeti ko prescrire ko seeni ay médicaments naam bañ fa yeggee d'après li nga xamante ne mooy avocat Ousmane Sonko yi lu ñu jot a wax nee nañu ñooñu dañoo lànk ba tëdd ci suuf ne Ousmane Sonko du jël yooyu médicament ñoom seen médicaments yi nga xamante ne ni moom lañ ko prescrire médicaments yooyu noonu moom la ñuy jël ba tax na jamono ji yaramu Ousmane Sonko bi jagadigu na ki nga xamante ne moom mooy Hannibal Djim tamit moom tamit naka noonee fi la nga xamante mooy prison Rebeuss moom tamit yaramam dafa yëngatu depuis dimanche moom tamit daam ba Ousmane Sonko ne nañu def grève de la faim képp rek koo xamante ne ni da nga di détenu politique nekk ci
prison yi pour ñu def ko moom nag bi mu ko defee nag booba léegi nag gis nañ ci moom yaramam yëngatiku waaye ku ci mel ni tamit Pape Alé Niang moom mi tamit jamono ji dafa am yaram bu yëngatiku ñu jël kii nekk ci ligne bi ñëwaat allo allo. waaw soxna si man maa dellu si waat quoi. cinq damaa dégg léegi nga wax ak góor googu noonu. nga ne ko ci biir prison yi. dafa am ay médecin. est-ce que ma la. foofu da ngay xaw a réer quoi xam nga tax. parce que waaw da ngay xaw a réer quoi. c'est pas parce que am na ay médecin rek ñoom am nañu bilan patient bi. est-ce que dama bëgg dañoo baax quoi. parce que nit ku nekk dafa am bilan dañ lay defal tag ñi may dégg def santé dinañ xam li may wax dañ lay defal tag dañ lay defal tag def la rayonnage magnétique yooyu yëpp dañ la koy defal ba xam lan nga war a jël ak loo war te jël. D'accord. est-ce que am li ma la. est-ce que soxna si est-ce que xam nga am na ñoo xam ne. dëgg la. waaw loolu laa bëgg wax du question médecin bu ñëw rek mën na faj nit ki déedéet dafay fekk mu am moom bilan ba pare soog ko mën a faj quoi. ok waaw. merci beaucoup. ok merci. allo salaamaaleykum. ba pare soog ko mën a faj quoi. waaw. ok merci. ñu ngi fii ñu si jàmm. waaw man dama bëggoon dugg def sama intervention tuuti quoi xaw ma maa ngi ci direct xaw ma. d'accord yaa ngi en direct wax sa xalaat ak Tibes TV. ok. yéen si jàmm bu baax man maa ngi wootee Espagne fii nii. naka waa Espagne. waaw ñëpp ñu ngi fii ñu si jàmm bu baax. alhamdulilah yal na jàmm yàgg. xanaa lu xew suñu dëkk bi rek mooy Sénégal. waaw sa instant nii moom ñu ngi fi mais suñu xel yi daalatul quoi. dëgg la. waaw parce que lii du yoon quoi ngay tey daan ñuy maanaam xam nga ñu ngi téye suñu askan yi maanaam ñu ngi téye doomu aadama ñoo xamante ne amuñu benn responsable ci dëkk bi quoi. waaye ñëpp ñu ngi noppi. xam nga loolu du yoon. dëgg la. bu ñu waxee ñu ne xale yi dañuy maanaam dañu manqué respect paa yi wala duñu nangu déglu digal paa yi affaire yooyu noonu mais lii kenn mënu ko seetaan. kenn mënu ko seetaan. parce que boo xoolee Ziguinchor lu xew Ziguinchor dafa métti armée di jël balle réelle di tirer nit ñi ci kaw population yi. xam nga loolu dafa métti ñu dee Ousmane Sonko xam nga mel ni koo xamante ne moom judd. keneen tamit noonu la amee fit pour jël réew mi yóbbu ko ci kanam. ñun dañuy jël gaal sacrifier suñu vie ñëw fii Europe. dëgg la. buuti di naan man sama yoon nekku ci affaire yooyu noonu ça c'est pas vrai c'est baaxul. d'accord. baaxul dara. ok. ok instant ni sama xol dafa jeex tàkk xaaral ma bàyyi la keneen dugg. d'accord merci beaucoup. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si maa ngi wootee London. naka waa London papa. baa yéen a ngi am jàmm. dama bëggoon wax rek. lii yëpp amatul c'est trop tard amatul solo.
wax bi mooy nañu na booy wax ci si mbedd bi dem déloger Macky Pali. déloger mel bi papa wax jooju rëyul. ko génnee Pale. wax bi mënu ko génnee Pale waaye nañu wàcce daal. waaw. d'accord. dëkk bi amul yoon ay médecin nga bëgg leen jàpp ndax seeti ay patient. waaw loolu du yoon. waaw. d'accord. merci. merci beaucoup. allo salaamaaleykum. allo oui. allo. allo salaamaaleykum. ah soxna si noo def. maa ngi fi maa ngi si. maaleykum salaam naka fa. maa ngi direct ci rajo bi non. waaw yaa ngi direct nii. mais sinon dañoo bëggoon wax ci li xew Sénégal quoi. mais sinon ñun ñu ngi fi Espagne. yaa ngi en direct yow rek la ñuy déglu. bëggee def lu ñu def. ñu ngi koy def parce que xam nañ li am fii xam nañ li am Sénégal xam nañ ne Sénégal nit ñi savez nit ñi dañuy dox ñëpp mais ñëpp dee ñëpp. savez dara ñun soog a ñëw. savez lañu am docteur lañu am lépp ñu savez. bu nekk ay màgget dañuy fayeeku lépp lu ñu am Sénégal lañ ko jëmee. liñ fay def sax gouvernement biñ ko def. yërëm nañ Sénégal yi ci lépp boor. taxaw nañ Sénégal ci lépp boor. mais ñun xam nañ. Adama la gën a bëgg. dëgg la. mais Sénégal doomu aadama lañ fay toroxal. Sénégal ngay gis nit kuy raam ndax nit. te yàlla doomu aadama la gën a bëgg de. loolu lan la mbaam buy raamal nit la. nañu waxante dëgg. savez ñun ay xale yu ndaw lañ. bëgguñu manqué respect kenn. mais xam nañ ne suñu dëggee saa bii nii. ñooñu. fay suñu doom plus de 50 personnes. mais suñu kenn nangu ci wax. comme que kenn nangu ci wax kon ay kanaara lañ ay góor jigéen lañ ñoom ñëpp suñu kilifa yi na ma yàlla baal mais ay kanaara. waxante dëgg savez nañu waxante dëgg. tuuti yéen ñi jàppale leen Sénégalais yi ngir yàlla ak yonent bi. li Sénégalais yi di dund metti na. dëgg la. ñun ñëpp xam nañ ne metti na. surtout yéen journalistes yi. jigéen nga mais teewul xeexalal sa dëkk. ñu ngi fii ñu ngi ci jàmm. savez mais bu Sénégal nekkul ci jàmm ñu nekkuñ ci jàmm. dëgg la. duñ la ko nëbb. depuis bi ñu jàppee Sonko ba tey savez ñun ñëpp. yàlla tam joxal ñu waaj savez ñun xoola ñun mosuñu dugg ci politique. lii nekkul politique lii dañoo ñëw récupérer suñu dëkk. tubaab bi dañoo defal affaire suñu maam yi ñuy tagg foofu yëpp dañu leen defal affaire. dëgg la. ñi nga xam ne ñoom lañ defal affaire ñooñu ñooy suñu héros ñun. d'accord. mais ñun ñeneen sët yi ñun ñu bëgg récupérer suñu dëkk ñu ne ñu du fi am. te ñun defaloon affaire savez ñooñu ñoo leen di jàppale. nañu waxante dëgg bàyyi. suñu dëkk savez suñu dëkk di ko fenn daal. maa ngi jéggalu nag jéggal leen ma yéen ñëpp mais nag suñu dëkk moom xam nga nekkul dëkk. d'accord. lenn dong laay réccu sama àddina li ma yàlla def sénégalais. bul wax loolu sëñ bi. parce que xam naa ne savez non mais si dëgg la parce que xam nga du ma gis ay fen benn instant ne lii dëgg la ñun loolu sénégalais rek koy def day gis ay.
yàlla la ñun ñëpp moo ñu sàkk d'accord ñun ñëpp ni ñu sàkkee noonu la ñu sàkkee sama yaay benn yaay gënu ko sama papa benn baay gënu ko dem leen liggéey teral seen waajur yi defe naa moo tane d'accord ok jërëjëf merci merci beaucoup nu ñu waa London allo salaamaaleykum allo oui soxna si ñu ngi lay siyaare ñu ngi lay dellu ziar bu baax sëñ bi waaw si émission bi lañ bëggoon wax suñu xalaat yaa ngi en direct yow rek la ñuy déglu ñun daal ñun Sénégal lañu fa métti bëri na loolu waay li kenn xamul te en fait Sénégal suñu kilifa diine yi dañoo seetaan askan bi quoi te fu mu toll nii daal soxna si Sonko état bi daf ko bëgg a rey Macky Sall daf ko bëgg a rey dafay jaaxaan de déet sëñ bi bul wax loolu ah bàyyi mais ni ku feebar c'est docteur ñëw war la faj yow ba léegi ñuy jàpp fan la am si àdduna Sénégal lu fa am c'est di n'importe quoi dañu woon dëgg rek ay soxna si jeunesse bi nag ñoo war a jug jël seen responsabilité xam ne lii nii kenn du leen ko fay lu dul seen bopp kese moo tax ñu mun mooy loolu voilà Sonko dañ ko may jàmm voilà maa ngi tuub na si kàddu yi sama xol dafa jeex man te bu may liggéey sax ay rokoy laa doon tuur si yoon bi d'accord ko teg dafa métti jërëjëf soxna si jërëjëf nu ñu waa France voilà cher ami internet ba tey yéen a ngi wax sa xalaat Actubuzz TV mun ngeen woote bu mu jokkoo yi 77 829 18 45 allo salaamaaleykum. maaleykum salaam maa ngi ziar. ñu ngi dellu ziar bu baax sëñ bi. maa ngi en direct. waaw yaa ngi en direct wax sa xalaat. waaw sama xalaat li ma ci wax mooy que. ñi nga xam ne ñëpp duggoon nañ kaso ci nguuru Macky Sall gi. képp ku ci génn est-ce que jëriñ nga tey mbokk dara. ñi tëddoon kaso ñëpp ci nguuru Macky Sall gi kan moo ci génn gudd fan. néew na de. li may bëgg a wax nag neexul. Sonko bay boo ñu lijjanti am deuxième Sonko mais lii ma gis nii. Macky Sall bu Sonko nekkatul Sonkom Sénégal. yow loolu nga gis sëñ bi. lii man maa leen ko wax. parce que lii pexe yi ñu def nii Sonko. ku def lii rek tam noonu la. xool da ngay xool imam Ndaw mi nekkoon kaso ba mu génne est-ce que jariñ na ay mbokkam. ak ñeneen. ñi dugg kaso ñëpp bi ñu génnee tooguñu at wala dégg ñun leen diw am na lu ko dala daa feebar nangam. waaw mais tey est-ce que loolu tamit nekkul tamit ndogalu yàlla génn kaso yàggul rek yàlla jël la yóbbu la. waaw waay soxna si yàlla nit a ngi dee ci loxo yàlla lay neex mu am fu mu ko jaarale. waaye dee Sonko tamit buy am yàlla na yéex. ñoom ñi ñoo ko waral. lii sax dee moo ko tere. Sonko defu leen waxu leen. bi ci topp booy def live nanu moytu am na live yu bëri yoo xamante ni ay policiers ñooy def live. dëgg la. wax sa xalaat dina booy yu bëri di moytu di joxe seen tur di joxe seen sant. ay policiers yi lañuy gars yi def di la enquête am na gis naa fi ay yu bëri yoo xamante ni. gars yi kii la ay naar kër la nan ko moytu soo gisee ma woote fii xam naa. mais am na yu ci bëri yoo xamante ni ay policiers la ne leen na booy moytu bu baax. d'accord incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam sëñ bi. ziar. dellu ziar. waaw dañu bëggoon a participer ci émission bi. yaa ngi en direct. waaw ñu ngi ziar bu baax naka coono yi. ça va ñu ngi ci kawam de alhamdulilah. waaw ñu ngi rafetlu liggéey bi franchement. merci beaucoup. waaw. di wax nag Sénégal wax dëgg fi mu nekk nii moom tiit nañ ci trop. waaw képp kuy nit quoi wala nga nekk rek dund Sénégal moom tiit nga si quoi. waaw di wax ne li ñuy dund métti na injustice boo xam ne si kenn xamul quoi fu mu tegoo. waaw jàpp benn doomu jaamul singili ko kenn xamul lan moo tax daal ñu def ko lii. métti na trop nag franchement ñu ngi koy naqarlu ci suñu biir xol.
waaw di ñaan yàlla rek suñu borom teggil ko Sonko quoi. amiin yaa rabbi. waaw parce que franchement ñaan rek lañ fi dese. parce que nekk nañ ñuy xeexal ñoo xam ne si gëm naa ne bu Sénégal doon tàkk ñoom ñoru leen lenn rek moo leen ñor muy seen bopp. Sénégal ñoru leen intéressé wu leen seen bopp moo leen ñor ak seen njaboot. kon réew bu tàkk intéressé ñoru leen sax. waaw kon ñun jeunes yi nga xam ne suñu avenir ci réew mi la nekk te amuñu feneen futul Sénégal. ne ñëpp mànkoo déggoo xam ne Sonko li muy xeexalu ko boppam xeexalu ko njabootam. ndax bu doon boppam rek yàlla xam na ne fee mu tëdd du fa tëdd. waaw ñun ñii la ko doon xeexal kon bu mu ñu gën a gore. jeunes yëpp mànkoo suñu bakkan bu ko laajee nañu ko joxe. parce que moom mi ngi ci danger. yàlla xam na ni moom mi ngi ci danger tey kenn xamul lan fa nekkee mais gëm nañ ne moom mi ngi ci danger. d'accord. waaw ba muy mujjee nag neexuñu quoi. te li ñuy dégg nouvelle li ñuy dégg nii ci moom neexuñu. waaw te damay ñaan nag jeunes yi bu ñu Sonkoo gën a gore. parce que li muy xeex nii xeexalu ko boppam xeexalu ko waa këram ndax bu ko neexoon tey mi ngi tëdd ci ay milliards nekk ci état bi def lu ko neex. ndax lu ne proposé nañ ko mu bàyyi lépp ne Sénégal moo ko ñor defar Sénégal moo ko tax a jóg. kon jeunes yi buñ ko tayle ndax lii bu fa eggee jeunes yi la. moo ko poussé yokk ko courage mu góorgóorlu di xeex ba tey mu jaral ko lii kon bépp jeune la ñuy ñaan dañuy génn xeex lii Macky Sall bàyyi Sonko mu nekk ci jàmmam ak salaamam. waaw ñu ngi koy ñaan bépp jeune nag. waaw man da li ñuy waxee nii xol la ñuy waxee mais li ñuy dund nii daf ñu metti soxna si. dëgg la kay. billaahi daf ñu metti trop. waaw parce que mënuñu jàpp benn doomu jaar boo xam ne mënuñu xam luñ koy toppee viol lañ ko doon toppee ay at. ñu dem ba ne viol amul léegi lan mooy problème bi. ban réew wi ñu nekk laa xam ban réew la. li bu doon réew droit réew justice kon problème bi du egsi fii. parce que mënoo jàpp benn doomu aadama ma nga ne viol nga koy toppee. ñu dem àtte ñu ne viol amul. léegi kay wax ji moo nekkoon ki ko tuumal viol kooku la ñu waroon jàpp tëj ko bàyyi ko mu dem yoonam. waaw après ñun manigaat seen i vidéo taxale seen i vidéo ne kii léegi toppeetuñ ko viol ay violence lañ koy woote et tout. soo ko loolu rek mooy dooleem. d'accord. Sénégalais la am jeunes yi la am na droit woote na jeunes yi génn résister parce que xam na ne lii bu tegoo ci kawam xam nañ fi ñu ko bëgg a yóbbu. tey mi ngi nii li mu doon wax yëpp mi ngi nii ndax xam na ne bu jeunes yi noppee génn ci xeex bi Macky Sall dina am li mu bëgg tey mi ngi nii am na ko. waaw lii dong la doon dawal boppam te xam na ko. dañ ko ñun nag ak lu mu mën a am rek ñun Sonko lañ à vie ñun moom lañ bëgg suñu xol. di wax kilifa diine yi nag seetaan nañ Sénégal. seetaan nañ Sénégal trop franchement. parce que kilifa diine yi lu ñu am ginnaaw yàlla ak yonente bi sénégalais les jeunes yi la parce que ñoom ñooy liggéey di leen jox seeni addiye di xeex ndax ñoom ku ñu wootee ñu dem fa taxaw tey bu Sénégal nekkee situation bi war nañ génn taxaw dalal xel yi wax ne ànd ñoo état bi na jeunes yëpp génn parce que ñaan nañ Macky Sall ba sonn moom mënul dégg mais nañu wax na jeunes yi génn dénoncé lii ñu génne Sonko fa mu nekk mais ñu ngi koy seetaan tey dañuy jékki-jékki ñu ne maara de Italie ñu doog fii kenn xamul lan moo fi seen njëriñ. waaw mais aussi sëñ bi est-ce que tey nekkul ni comme boo gisee kilifa diine maandu ji est-ce que nekkul ni le fait que à chaque fois dañ doon woo ki nga xamante ne ni moom mooy njiitum réew mi pour di waxal ak moom ci mbirum Sonko bi mais ñoom tamit ñu gis ni ba tey amu ci tànk dellu ginnaaw lu dul tànk kanam est-ce que nekkul tey looloo tax ñoom it tamit ñu fas yéene toog banque seen ay loxo. mais toog banque sa loxo soxna si dafa warul kenn. tey kilifa diine yi ni ñu wane nii dafa mel ni état bi lañu àndal. déet. tey Sénégal yëpp loolu tey xoolal ci kilifa diine maam Abdou Aziz Dabakh bu problème day génn. tous les Sénégalais mu génn wax ñëpp di ko dégg. mais tey benn kilifa diine génnul ñu ngi toog fi ñu toog nit ñi di wax di dee Sénégal di tàkk mu mel ni ñoom daal lii ñor leen. mais xoolal 2021 bi Sénégal di tàkk sëñ Mountakha moo génn wax ñaar na jeunes yëpp toog dal parce que boobu jekku nañ état bi. dëgg la. tey mi ngi nii Macky Sall moo ngi nii di bundu xatal nit ñi mu noppi. ñoom ñëpp ñu noppi kenn waxul li dafa ñaaw. tey lii nag bu ñu ko defee day mel ni nag loolu tax Sénégal yi yëpp am lu leen naqari ne état lañu àndal. parce que bu ñu génnoon def seen discours wax lii ñuy def Sonko neexuñu. ànd ñu ci na Sénégal yi génn parce que li ñu waroon wax yëpp man gëm naa ne wax nañ ko toog nañu wax ak Macky Sall mais moom moo dul dégg. parce que li ma ko jaral ba mu ne du dégg moom rek moo ko xam. li muy daw moom moo ko xam mais ñoom nañu génn wax ak askan wi wax ak Sénégalais yi xam ne li ñuy dund ñu xam nañ ko yëg nañ ko
wax nañu kii mais déggul kon ñoom dañu génn def lu leen war nit ñi mën a comprendre mais mënuñu toog fu ñu toog askan bi di liggéey bu ñu liggéeyee jox leen àddi yëpp ñuy def nekk seen jàmm takk seen i jabar yu baax nekk seen kër di dund fii na Sénégal yëpp gëm yàlla dem liggéey ji fonk seen i waajur te xam ne loolu rek moo la mën a jëriñ ëllëg du sëriñ du kenn ku du sëriñ Tuubaa nag gëmuñu ko keneen ku fi neex nag wallaay ñun sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar sëriñ ñi fi nekk ñëpp seen bopp la ñu fi nekkal ku la mënul jëriñ ci àdduna fii nan la lay jëriñee ëllëg te àdduna li ñuy dund nii di métti di souffrance sa xol bi di te mënu la si dindil virgule ëllëg yow ma xëyaam noonu la fi mën a génnee kon na Sénégalais yi xam seen bopp xam li ñu bëgg génn xeex yi waaw bu ñu fi nekk di wax ci benn sëriñ di wax nañu gëm yàlla gëm yonente bi gëm sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy suñu wasila focus ci amul leneen maa ngi jégalu nag soxna si xol moom neexul maa ngi bu baax jërëjëf allo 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 oui salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi fii maa ngi si jaam sëñ bi maa ngi si jaam waaw soxna man dama bëggoon participer ci affaire bi yaa ngi en direct voilà soxna si xam nga affaire u xeex bi gars yi dañ koy jël di ko bëgg a jël ne population bi nañu génn xeex mais population bi dañuy dox di génn di xeex lan pour ñu taal suñu réew dox di taal suñu réew ki fi génnee léegi maa ngi ko dégg mu ngi naan sëñ yi nañ génn wax na sëñ bi génn wax na sëñ yi génn wax moom léegi rek mi ngi téyim ne sëñ yi bu nit ñi faalee di sëñ bi ne bu nit ñi joxee di addiye nañ gëm seen kilifa yi seen kilifa yi nangam ak nangam wax seen kilifa yi nañ gëm seen ñaari waajur yi nañ leen gërëm ñaane ba pare nag nga bëgg na léegi na sëñ ci génn wax yow respecté woo sëriñ si ba pare nga naan na sëñ ci génn wax mais loolu amul sens sëñ bi ji nga réew mi ji nga Sénégal gis nga ñoom bés bu ñu dofloo ba réew mi tàkk ñoom ci seen bopp duñ ci mucc te gis nga xoolal keneen ak ku mu munti doon kenn da ci dul mucc mooy Sonko Macky Sall ñëpp ci Sénégal yëpp lay metti gis nga yi am yeneen réew yi ji nga Sénégal bii nii ci boppam waxuma la bitim réew sax laa la wax de réewum tubaab yi ci boppam sax Sénégal la leen dàq jamono jii ñu nekk nii parce que jàmm ji fi am teraanga ji fi am li fi am nii yëpp amul ci beneen pays boo ko fi defoon yii ñuy def nii beneen pays boo ko fi defoon doo fanaan yaa ngi ci kaso ba wala rey nañ la comprendre nga dafa am nag loo xam ne gis nga loolu wàllum ñoom ñoo koy réglé di nga Sonko Macky Sall loolu wàllum état la wàllum état nag buñ koy lijjanti nañ ko bàyyi ñoom ñu lijjanti ko mais xale yi jeunes yi fii nañ génn rey nii nañ def te ñoom ñooñ di wax noonu bu ñuy génn sax ay xale yu ndaw calculer ñi ci dee ñëpp presque kenn amu ci 28 ans kenn amu ci 23 ans mais ñooñ di leen wax nañ génn ñooñ kenn du leen ci gis mais na ñooñu dee ba pare ñu jeunes yi sax xam ne ñoom ñi ngi dee mais ñu yebal xale yu ndaw ay xale yoo xam ne amuñu sax 16 ans 17 ans 18 ans ñu naan leen génn leen ñu rey ndax lan ci affaire Sonko mais Sonko moo def lu mu war affaire Adji Sarr moom la affaire Mame Mbaye Niang moom la affaire Amady yi mu fi am mooy woote appel à l'insurrection sëñ bi ku fi woote ne appel à l'insurrection di fi woote gën leen rayan gën leen def ñi yoon day dal sa kaw parce que Sénégal dundeewul noonu waaw mais dafa am nag loo xam ne nañ ko wax sénégalais yi dégg ko lii ñuy bayal lii ñuy def ñi étranger yi di yónnee ay xaalis ak ñu nekk moroomu sénégalais yi di yónnee ay xaalis pour taal Sénégal pour taal nangam ak nag ñoom ci seen bopp ñooñu di yónnee nañu ñëw Sénégal defar xeexal ko seen bopp moo gën ñuy toog bopp ne ñu ngi yónnee ñoom seen ginnaaw lépp ba nag ñun ñu nekk ci souffrance nekk di taxale ñu bëgg li ñu jot a yor ñu bëgg ñu ko fànqal nit ñi liggéey bay dee yor sa benn cantine di ci débrouiller ay xale yu ndaw jóge fee kenn xamul ñaataat nga ko nekk di ko réaliser benn ay xale yu ndaw jóge fee yàqal la ko ci benn ay heure ndax lan ñu ne Sonko dafa man ba may defar sama cantine Sonko dafa ma ci jàppale ñaar dërëm Macky Sall dafa ma ci jàppale ñaar dërëm ñuy ñëw di ma fekk di ma toj ndax lan ay affaire Sonko mais Sonko kooku xoolal dama ne la bu waree dee ci kaso bi dañ koy dee ci ko nag yoon def liggéeyam yoon nag moom xool dama ne yoon la ñu wax na yoon def liggéeyam ci yoon la ñuy basé wu ñu ne fii képp ku fi deful yoon man su ma dépassé yoon na ma yoon tegaat ci yoon yoon nag moom lañ fi teg mais bu ñu jël suñu justice bi tuutil ko ndawal ko naan lii baaxul lii def ni tuutil justice bi
fi ba nga xam ne justice bi dootu amati benn crédibilité kon ñun ban sens la ñu amati kon nañ rayante suñu biir bu nekkee loolu la rek nañ rayante suñu biir jël suñu kii yàq suñu institution bi yàq lépp respecté tuñu gouvernement respecté tuñu police respecté tuñu gendarmerie respecté tuñu armée suñu jota armée bi nga xam ne ñëpp ko naw ci àdduna bi xoolal léegi fu mu toll nii xoolal ñoom ñoo koy crédibilité respecté tuñu ndax lan ci benn nit soxna si dafa am loo xam ne ni gis nga ñii di dugg fii ak yooyu noonu ñii dugg fii ne kenn ku ci nekk bu doon sa parti la wala bu doon sa kër la ñu yàq wala bu doon sa kër lañ taal wala su doon sa la ne nangam nii nga taxawee doo ko taxawee bu xool xam nga nag résistance balaa muy gën a neex da nga koy njëkkee ci sa kaw balaa ngay taal kër jàmbur demal nga taal sa kër nga ne leen gis nga maa njëkk a taal sama kër ba pare dooga di dem di taal kër jàmbur wala balaa may taal ci koñ maay taal sama koñ ba pare maa ngi nii taal naa sama koñ ba pare balaa may taal koñu jàmbur mais avec ça lu ñuy gën a def mooy affaire bokkat jël seen kanam yi ba jël ay kagule di jël ci réseaux sociaux bi di sànni di def lépp Macky Sall su ma doon moom la xoolal réseaux sociaux bi lépp laay coupé parce que lii xoolal ñun ñëpp génnuñ ci soxna ji yow mu ngi toog sa foofu génnoo ci mais sëñ bi mais tey est-ce que tey njiitum réew bi tey bu fekkente ne ni fu nit di waxee fu nekk mu tëj ko mais tey est-ce que comme yow tey di nga doon woote tey ba participer tey si direct bi soxna si man du ma jalgati yoon soxna si man du ma génn fii taxaw wala ma jël sama benn téléphone ne saaga Macky Sall wala ma wax ma offensé sama institution du ma ko def parce que su ma ko defee def naa lu dul yoon soxna si man du ma def loo xam ne su ma ko defee yoon day dal sama kaw mais ne képp ku def loo xam ne yoon day dal sa kaw yoon day dal sa kaw yoon bu dalatul sa kaw nag yoon amatul Sénégal kon bu boobaa ñu arrêté ñu jël Sénégal nag ma moo ko ñe ko yoon xoolal soxna si lépp lu ñu mënti def Sénégal lépp lu ñu mënti def nañu bàyyi justice def liggéeyam loolu mooy l'essentiel mais bu ñu toppee ay nit ne bëgg ñëw ne lu wàllu justice war a def ñun ñoo koy def ñun nit ñi ñun ñoo koy def kon justice baaxul kon dëgg dañu bëgg ku nekk waaye lu mu neex àtte boppam ku nekk loo yor bu ma neexee ñëw nangu ko bu ma dara du ma ci fekk ñu rayante nit ñi teg ci loxo loolu fu réew moom fu mu jëm d'accord waaw soxna si loolu dafa am loo xam ne nag maa ngi jégalu nag soxna si mais lii moom ba pare nag nañu bàyyi di wax jeunes yi ngi seen biir kër yi toog ñii ñi ngi liggéeyi ñii ñi ngi dem seen yoon ñi ngi def ni ñoom da nga naan ñoom ñooy def loolu mais jeunes yi ñun ñëpp ay jeunes lañ ñun ñëpp ay l'âge de 30 ans lañu am 25 ans 26 ans 28 ans lañu am kenn ñun ñëpp ay jeunes lañ te ñëpp a ngi toog seen biir kër yi di dem di liggéeyi di dem di defi di teral seen yaay yi di teral seen jabar yi di teral seen doom yi di defar tal seen leneen ak leneen bu ñu waxee ñu ne Ousmane Sonko suñu yaakaar yëpp lañ ko suñu yaakaar ci yàlla lañ ko yaakaar ak suñu sëriñ si lañ ko yaakaar mais yaakaaruñ ko ci benn nit koo xam ne bés bu fi toogee ay otom lay jël di wii di jaar nii ñoom ñooñu di wax wala ñoom ñeneen ñi fi nekk nekk ay ministre nekk ay député di jël seen xaaj di takk seen i jeeg di def noonu loolu la ñuy wax mais Sénégal ñoom ci seen bopp judd ñu koy développé sax ñoom judduwuñ ñoom ñu koy développé judduwuñ te Sénégal mi ngi ci yoon bu baax nañ ko continuer ñi jàpp suñu ñàmbur bu benn jeune génn na ñëpp toog seen kër jàpp seen ñàmbur ku fi def naka sulul noonu yoon dal sa kaw alhamdulilah jërëjëf merci beaucoup kàddu yi rafet na jërëjëf allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi noo def sant yàlla bu baax yaa ngi en direct ak Buzz waaw dama bëggoon participer ñoo rek la ñuy déglu waaw dama bëggoon revenir juste si deux faits ñëw si njëkkee ki nga xamante ne moom moo coupé sànq maa ngi ko dégg muy ci buy terminer ay propos mu ne ñun yaakaaruñu Ousmane Sonko yàlla lan yaakaar te pourtant moom nee na kantiwal Ousmane Sonko jox ko ko Macky état Sénégal jox ko ko xanaa moom kon yaakaarul yàlla ci li muy jaay bu yaakaarul yàlla kay day toog këram di xaar yàlla di ko jox xaalis directement bu fekkee dañoo yaakaar yàlla ci suñu réew nan toog bu ñu am président di xaar yàlla ñu jiite réew c'est-à-dire en fait li mu bëgg a waxee foofu mooy ñu dugal ngëm bii gi nga politique du diine tey boo xoolee politique bi li nga xamante ne nii moom lañ ci war a njëkk a xam mooy dafa am lu nga xamante ne nii ku waxul dëgg nag wax safaan dafa am acharnement bu nga xamante ni dafa am ci benn leader politique man nag bu ma demee bay woote pour une première fois c'est juste pas pour attaquer ma Samba wala pour attaquer ma Demba c'est juste pour dire que ni maanaam ay du yem ci boppu borom
te suñu réew mii buñ seetaanee ba mu dugg ci guuta kenn du ci mucc. dëgg la. kon nañ jéem a xool nu ñu doxalee ba nga xamante ne nii jàmm dina dellu si réew mi. beneen bi nga xam ne moom laay wax. mooy man gëm ni suñu politique yi. ils nous ont tout pris jël nañ suñu teraanga jël nañ suñu humanisme bu njëkk Sénégal kenn mësu koo xam ci rey. Sénégal kenn mësu koo xam ci rey. léegi ngay gis Sénégal ñu yëkkati brique dóor ko homme de tenue mu daanu dee gars yi di jubilé. kon kenn xamatul ban Sénégal lañ nekk. dëgg la. Sénégal ngay gis ñu jël balu pistolet dóor ko nit mu dee ñeneen ñi di jubilé na dafa moom moo dem mu génn di ne day manifester ñu rey ko. kon ci ban réew lañ nekk. comme jël nañu loolu yëpp nag am na loo xam ne bu ñu nangu ñu jël ko ci ñun mooy suñu diine. tey nit ñi di génn di attaqué pourtant ñun ñooy toog ne na kilifa diine yi génn ci politique bi. tey ñun ñooy ñëw na la kilifa diine yi wax. sàq ki fi woote nee na bu kenn joxe di àddiya te pourtant nee na nag kilifa diine yi wax parce que seen Mountakha moom moo waxoon en 2021 parce que population bi ñoo jekk woon. tey Macky Sall ko jekk léegi waxu ci. nañ delloosiwaat suñu xel yi. bu xam ne réew mi suñu réew mi ñun ñoo ko moom. rayante boo xamante ne nii amul àpp jëmawuñu fenn. gouvernement politique bi nga xam ne moom moo am tamit ci benn leader politique dañ koy wax te dee loolu c'est la triste réalité. d'accord. moom dafa def appel à l'insurrection def ko suñu président moo fi toogoon ne li nga xam ne su ma ko dossier bii su ma ko yëkkatee réew mi tax du ma ko yëkkati. kon dañ koy woowaat ci loolu. moom la yàlla teg ci bopp réew mi ñu ànd ci ak ñu ñàkk cee ànd loolu la yàlla dogal. moom tamit na xam ne nag fi ko yàlla teg nii. c'est pas parce que moom moo gën ci réew mi wala moo ci gën a muus wala moo ci gën a intelligent suñu borom moo ko tànn. na yëdal ñi muy jiite. bu loolu weesoo ñu ñaan jàmm réew mi réewum jàmm la. amiin yaa rabbi. lenn lu tuut na la ñu ngi ciy jégalu la noonu wax rek pour wax sunu xalaat. jërëjëf sëñ bi ba tey mu ngeen wooteel 77 829 18 45 wax sa xalaat ak Actubuzz TV boo leen ñu woowee tamit via WhatsApp gis nañ ni nit ñaa ngi jéem a dugg waaye ba tey da ngeen di gën a insister parce que des fois serveur bi dafay xat ba tax na appel yi bu ñu tegloontoo rek day xaw a am benn bousculade foofu mais ba tey boo leen ñu woowee di ngeen ñu mën a jot au 77 829 18 45 ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy arrestation ñaari médecin wu Ousmane Sonko xamante dañ leen teg loxo fële ca prison Sébikotane ni ki démb bu ñu demee seet ji ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ba bindoo ko garab d'après avocat Ousmane Sonko yi nee nañ nag waa prison Sébikotane dañoo lànk ne garab yooyu noonu duñ ko jël lu dul garab bi nga xamante ne ni waa prison ba foofu ñoom ñoo ko bind ba tax nag moom Ousmane Sonko di njiital Pastef bi dafa lànk ba tëdd ci suuf ne moom tamit du jël boobu garab ba tax na actuellement wàllum yaramam situation bi dafa xaw a critique ki nga xamante ne tamit moom mooy Hannibal Djim nekk fële ci Rebeuss moom mi tamit jamono ji moom tamit ay yaramam dafa xaw a jagadi ñu jël kii nekk ci ligne bi ñu ñaat léegi ba tey rek mën ngeen continuer di woote au 77 829 18 45 ñu fas yéene waxtaane yi nga xamante ne mooy arrestation ñaari médecin wu Ousmane Sonko yi waaye waxtaanaale aussi ci décision bi nga xamante ne ni waa CEDEAO jël nañ ko ndiki démb fas yéene yóbbu yi nga xamante ne mooy suñu armée bi fële ca Niger pour ñu dem rétablir ordre ndax ku ne xam na ni Niger actuellement ñoom tamit dañu ne nañu fa génnee li nga xamante ne moom mooy CEDEAO ba mu jural fa ay coow yu bëree bëri allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si maa ngi lay ziar. maa ngi lay dellu ziar bu baax soxna si. maa ngi am ci jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah. waa ñu bëggoon a participer ci émission bi. yow rek la ñuy déglu waaye boo mënee yokk baat bi tuuti rek. waaw dëgg la sànq moom ki génn moom li mu wax moom doy na waar de. moom mi ngi gis dëkk baa ngi tàkk mi wax yoo xamante ni kenn xamu ko. dëgg la. Ousmane Sonko ñëpp xam nañu ci liñ ko jàpp ni du yoon. lii du yoon lii day taal réew mi kese. réew mi kenn yàq ko ku dul Macky Sall.
Macky Sall kese moo yàq réew mi. kon nag ñun mënuñu lu xeex ak wax. kese lañ mën. jeunes yi dañuy nekk ci défendre seen réew. nekkuñu def leneen. tey ñun réew mi bi yàqoo ñun ñëpp la yàqoo. su baaxee ñun la baaxal. patriote yi nag nañ ànd doon benn ñu génn xeex lii mu jeex benn yoon. ñun ñëpp ay patriote lañ Ousmane Sonko la ñu bëgg ba bañ ñu dee. injustice bii moo war a jeex ci réew mi. maa ngi jégalu bu baax a baax. ok merci beaucoup soxna si ñu ngi lay jaajëfal. ok. allo salaamaaleykum. daa mel ne mbokk moomu dem na bu keneen amaatee jëlaat ko allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si maa ngi fii maa ngi si jàmm noo def. ça va alhamdulilah. yaa ngi am direct wax sa xalaat. waaw ma ne. instant yi nii jigéen di góor di xale di mag ñëpp war a génn. parce que gis nañu buñ ko arrestation ñoo xam ne ay médecins sax ñu jël leen dugal leen ci kaso bi lii ba tey. 6 mois xaw ma 7 mois dese la nga jàpp ñu ni ñii nga rey. fii ku noppi. da ngaa far. ku xool sa digganteeg yàlla nuñ ko jàppee teguñ ko ci dëkk teguñ ko ci yoon te ku toog sa kër ku nekk naan sama yoon nekku ci ay du yem ci boppu borom de. te lii nañ gaaw wax ci kilifa diine yi génn wax ci lii mu jeex. xëy du yem ci boppu borom parce que Macky Sall mi defe naa ni mu nekkee yaakaar naa ñu ñaa ko ci bàyyi pour la. jàpp nit ki ku nekk nga wax sa tëj yow kenn ñeme wut a wax koo mën a la ànd la ñuy jël si ma te ñu naan dëkk démocrate lañ nekk xamal la nag la. lii moom vrai dictature la. dañ bàyyi yi mu dem dox ay soxlaam. ndax élection kese lii nekkatul ay ci opposant la lii moom inde këntaan la bañ ki la. lii nekkatul ay opposant. d'accord merci beaucoup. allo salaamaaleykum. salaamaaleykum. maa ngi fii maa ngi si jàmm sëñ bi. yaa ngi jàmm baax a baax. sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah ñu ngi bëgg na ànd si émission bi. waaw d'accord yaa ngi en direct. man daal li ma si bëgg a xam mooy responsabilité bi si nekk mooy Macky Sall moo yor bépp responsabilité boo xam ne ñu ngi si Ousmane Sonko mi si prison bi ndax suñu borom dogal na tawar na. war naa jël ay garabam. ñu tere ko jël ay garab di ko imposer yeneen garab. bis bu lépp lu ko fa dal lu ne responsabilité si Macky Sall lay nekk. même garab tey ji am nga droit nekk si kër sax pour sa garab yooyu naan ñu ne loo naan garab boo naanul garab yi ngay naan. loolu amul fenn. loolu mu fi waa jooju génn la doon wax si wàllum diine danaa ko xamal ne ko responsable côté diine lay waxee responsable bu si mën di am si Macky Sall. kër ku waxuma la njiit sax kër sax ko suñu borom dénk. léegi yow ma la xam boobu mooy wax suñu borom balaa kenn jàll yow mi jiite woon lépp yow lay njëkk audité leeral la say mbir foo ko jaar ak population bi noo leen yore woon. Macky Sall moom noo xam ak ku mu mën di doon ak ban sëriñ bu mu mën di doon képp ku mu mbas ak fu mu mën di jéggul ak fu mu mën di jokk. ñun ñëpp dañ xëy faatu te moom du jéggi mukk siraat di wuti suñu borom ci leerul nu mu yoroon askanam. donc loolu responsabilité boobu suñu borom moo ko yegg. la mu xam ak la mu xamul. léegi am na loo xam ne bu fekkee ñëw na ñu la koy torale war nga mën a xam noo yore sa njaboot. waaw dëkk bi moom jàmm ji presque mu ngi si loxoom. fii la waxoon am na dossier yoo xam mën naa taalam réew yi mënta taalam réew. yi mën a taalam réew dana si teg loxoom ba mu fay ko. léegi lu tee mu fay li ñun ñëpp nit ñi nekk si jàmm. parce que ñi rot yëpp même buñ ko jiñee Ousmane Sonko yombal xam suñu borom Macky Sall am na si responsabilité bu rëy amul kenn ku mën a garanteel nag. kooku maa la ko wax moom ndax kenn bépp bu si rot ndax moo ñun Sénégal yëpp mooy suñu baay ni mu la ko mën a misaale. dëgg la Sénégal yëpp mooy seen baay. amul ku mën di doon. ñëpp moom la suñu borom dogal mooy seen baay ndax moo nekk si xilaafa gi fi mu nekk nii. léegi nag moom ku si wàcc si xilaafam jóge si xam ni waroon a xiif war a faju woo sax war a faju gi faju woo sax bu yomal xayma suuf dana ko leer ndax jaam bi dana taxaw moom ne ko jour bu ma bëggee faju ma ndax moo ma xajan ma faju loolu moom bu ko xamee ak keneen ku ko mën a xam baax na man nag maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax moom xol moo fekk du bët bu mën a maa ngi jégalu bu baax allo salaamaaleykum allo maaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay madame. waaw. yaa ngi am direct. waaw maa ngi ci direct bi laa doon bëgg a participer. doon bëgg a participer ci émission bi. en fait Sénégal fu ñu toll nii dafa métti trop ñoo dem ba léegi.
wax dëgg sax dañ lay tëj parce que c'est pas normal qu'un médecin yi dañoo am assermenté. ñun suñu dëkk bi ñu bëri ay jeunes la ñu. ñun ñëpp ay jeunes lañu 70% soo ko amee ci jeunesse. am nga leneen looy def lu ñu toog da nga war a su la joxe pendant 12 ans de mandat nga toog ba 5 mandat toog jeunesse waru nga leen defal lépp ñu ubbi pour def xool ñu ngi jëriñoo pour suñu dëkk bi am nañu lépp. suñu jógee ne xale yi liggéeyatuñu erreur bi Sonko def. par rapport ak ñoom ñëpp dañ ko wax li ñu wax yëpp wax nañ ko li waroon wax yëpp wax nañ ko. dafa am benn affaire boo xam ne suñu demee kenn du la ñëw xeexal sa place. ak nu mu mel tamit su doon wax rek kon Macky Sall dégg na wax. suñu ne affaire violence balaa ñuy ne violence suñu fàttali ko ñu bëri man mi di wax ak yow dañuy ne ñun jeune mais ñun dépassé nañ 4 jeunes maa ngi nii am naa 45 ans. suñu nee rien que dëkk bi gënoon na fi rey nañ fi juge ci annonce kii bi boru 93. gatsa bi mu doon wax au fait dañuy téye kii bi politique bi léegi dañ doon ne Ablaye Wade Macky Sall fi ñëw gën a yées Ablaye Wade wàcce démocratie ba fu mu ko wàcceewu da ngeen dem ba léegi yéen journalistes yi mënu la tu leen wax soo waxee dëgg sax ñu tëj te corruption bi wax kooku di wax noonu c'est vrai mën na wax loolu dine jeunes yi mais balaa ngay kii nag ñu comprendre jeunesse yi fu ñuy waxee fu ñuy xoolee nit ki lan jub na ba fu mu jub ñoom seen bopp ñoo ne violé na nit ki ñu ne nañu gëm suñu loi ñu ñëpp dañoo gëm suñu institution yi mais institution boo xam ne da ko fi nekk pour ñëpp mais si ñi lay jiit seen bopp ñoom suñu respecté wulee institution yi même ak ñoo munte ñun waxuñu gëmuñu loi mais dañ ko teg lépp ci yoon ñoom ñoo ne woon moo violé ñoom ñoo newoon ne léegi viol bi amatul ñoo gëmloo ñu corruption jeunesse tey suñu toppee Sonko dafa ubbi xel yi dugal ci man c'est vrai yàgg naa suñu politique mais soo xoolee lu mu def léegi ba ku jàngul français xam ni am na ñuy jàng olof ñuy jàng alquran tuuti ñoom dañ xool léegi loolu dañu dem ba ubbi nit woon jeunesse yi yéen li ngeen am ak pour lan pour ñu commencer liggéey dëkk bi li yëpp mënoon nañ si ñàkk suñu xamoon fu ñuy jëmlee dëkk boo xam ne daal soo joxee ñu ne waaw dëkku jàmm la waaw jàmm day am si kaw dëgg am mais neexul nit ki mu ngi ñëw nax lan dañ ko ne dafa jub mais nañ ko bàyyi mu dem suñu taxoon nañu dem lépp comme affaire u gentleman mais noonu affaire u jaay doole lu ñu munti wax suñu waxee ba ñu ne ñu waaw ñun ñooy gëm ñun dañoo violent nit ki ñu mais soo xoolee entre 2021 léegi ñaati nit ñoo ci dee ñoo xam ne dóor nañu leen bal ci ay xale yu ndaw kenn musul yëkkati enquête gouvernement ci boppam nga fi nekkoon pour ñëpp ñun am nañu suñu force de sécurité yoo xam ne ñooñu suñu leen doon dégg sax ñi xam kiw état doo leen dégg lu bëri mooy kaawu Didier Badji ba tey état bi mënu la ne fii la ñu dem fii la ñu jëm ñun respecté nañ ko mais moom moo ñu respecté wul bañ ko doon jox dëkk bi joxewuñu ko ci nii mais soo fekkee da ngay dem xeex ñun ñëpp gëm nañu yàlla mais dafa am loo xam ne il faut ñu fekk dañu ne bu ñu yàq kenn mais ku nekk da nga am nooy xeex ak état da ngay dem ba léegi suñu waxee yenn Ziguinchor yi ba léegi armée bëgg ci dugg waxatuñu déet du ñuy régler yenn problème yi ndax nit ki lan bëgg na bokk mais ñu bàyyi ñëpp ñu dem Sénégalais yi ñun ñëpp on est mature suñu demee ba ñëpp ba ci biir vote bi ñu xam mais dañoo xam ne comme ni mu ko waxee su leen mayee su génnee te dina bokk ñii di ñu kii après ñun li yëpp affaire matériel mais soo xasee ba faat bakken mënuñu ko dekkali li yëpp matériel la nañu toog wax ak ñun jeunesse bi mais dafa am loo xam ne mënoo ko wëy ak actuellement dëkk bi évolution bi fu mu toll communication bi fu mu toll mënoo jël di ne da ngay tëj ndax lan ñoom ñoo nekk ñun ay minoritaire lañu su doon minoritaire li nga fa ne ñii fay ñu leen pour ñu génn ñii ñëpp di génn fay ñu leen pour ñu génn xale yi mais da ngay wax ak ñoom parce que dafa am contrat bu mu sekk ak ñoom te lu ñu ñaan mooy loyauté nit góor sa wax bam loolu moo tax moom lu mu wax lu leer la du mu comme daf ñu jox parole am daf ñu laaj tey waru foofu woon defoon plus de 2 heures biir yoon si loo xam ne nañu bàyyi nit ki mu dem yoonam ñu tegaat lépp ci dëkk bi weesoogul mais na génn ñu loolu la ñu ñaan na génn léegi ku nekk di nga ñëw di ne affaire yu jeunesse day fekk yow sa ceeb day tooñ dëkk boo xam ne lépp cher jeunes yi ñu ngi ci bi da ngay am diplôme dem jàng ba pare ñëw di toog te ñu ne la dëkk boobu muy def pétrole yow léegi da nga am alal bu la yàlla may lépp yow léegi da ngay dem di yalwaan loolu moo ñu dal pétrole def tamit zircon te ba tey xale yi ñu ngi jël gaal gi di dem waaw jël gaal bi di dem au lieu nga toog wax ak jeunesse bi c'est vrai ñun te suñu waxee ñu ne ñun extérieur ñooy poussé xale yi non man dafa fekk yàlla nu mu defee ba ma ñëw fii mais gis nga fii su ma la waxee man ma wax la sama liggéey man gardien d'immeuble laa
su ma koy kii pour ñu kii mooy booy laa booy gardien d'immeuble si la askan bi maam si la amee sama jabar sama doom dimbale tuuti sama waa Sénégal da ngay xool li chef yi am fi da ngay feebar faju ci biir xoolal da ngay xool rek ci à cause de affaire Sonko moo tax déglu mais am na ñu ko doon wax mooy fait divers bi am Sénégal ça fait 20 ans da ngay quitté 20 ans mu mel ni muy gën a yées te ba léegi ñu lay ne dëkku émergent boo xam ne ay sàkket la ñuy jàngee mooy ñun suñu man temps bi ma nekkoon xale soo demoon côté Ziguinchor lañ ko doon def ay ut ci ay ut même ñun mii sax si loolu lañ jàngee xale bi nekk di jàng koo xam ne da ngay géej ñu lay ne ay kii ça fait 10 ans bu mu nekkulee ministre léegi milliardaire la loolu nga koy teg ci nit ku am bët ak noo ko mun da ngay def ba léegi da ngay jël sax nit ki fen mooy mu jéem a doxal wax nañu dëgg bi mais Sénégal xam nga comme musul am hormis émeutes yu ndaw yi guerre yi te ñuy waxati déedéet yow yaa ngi am sa dëkk lu la doy sëkk yow ngay ne CEDEAO te ñun Sénégal musuñu respecté décision CEDEAO est-ce que laaj nañu ñooñu lu ñu def seen dëkk ba population bi jóg sooy dimbali nit ki dëkk bu nekk day seet intérêt même gis na France collaborateur partenaire lañu mais France intérêt lay seet jamais ngay diriger dëkk dina beneen dëkk bi moom a gënal non c'est impossible Sonko waxu leen ne ñoom dañuy ñëw di transformer waxam da leen ne carrément suñu ñëwee 50-50 mais 50-50 bu dafa am ñoo xam ne système bi arrangé wu leen koo xam ne liggéey na 15 ans nga liggéey ko ci administration Sénégal mu ne dërëm topp ma nga ñëw di tey affaire u caaxaan affaire u jigéen duggal fii jàppal bàyyi mu ngi leen ko doon wax fu muy jëm ci ñaar bi la ñëw te bañ ko jekkoon lu mu ko wax dëgg la soo ko mënee tiwul mais da ngay xool da ngay toog yenn saa sa xol bi day jeex ba pare am ñoo xam ne dañuy woo di lay wax yenn wax yu ñàkk tey su jógee ne ñu ñëw violent ñu wax nañu bàyyi ñii suñu jeunesse suñu deret te lii dafay comme ni ñu ko wax àlla ku lii jusqu'à preuve du contraire gis nga ni day des ci empreinte gouvernement mu dafa ñëw corruption dëkk bi mënoo def dara te defoo corruption bay corruption day am ba ñun fii nii te man li ma wax loolu man dam si teg bët xoolal xam sooy marié wu pour benn exemple balaa may yëg bu dal ya sooy def marié wu à l'étranger dañ lay laaj ay certificat de coutume bi ma wax ni consulat bu Paris bii nii la il fallait ma fay 50 euros te dafa tomboon sama papa gaañu sama jabar ne noonu mais comme sama jabar man amoon naa kay ba pare mais pour ñu mun déposer dugal papier ma ne garaawul ñu ne déet waay même mu ne pour nga dem jël il a fallu sama goro bi nekk foofu noonu pour mu laaj pour mu am xaritu genre pour mu mun menacer da ngay dem ba léegi dañoo ñemee ay gendarme ay big léegi ba militaires yi à un moment donné ñun dañ leen ne Sénégal respecté nañu institution suñu jógee di bàkku dina ñoo gën a am yenn yoo xam ne ñun dañoo dem communication fa avancé mënoo ñëw ñu lay ne ay plus daañu na lu tax ñu dem ba di weddu sax ñoom suñu waxee ñu gëmatu leen parce que ñoom ñoo ko indi ñoom ñoo def lu ñuy def ba gëmuñu leen mais soo doxalee dëgg yow waat na si sa 12 ans yi yow sa gouvernement defuñu dara fu ñu nee prison ñële la ñuy tëj te ñi bokk ci yow dañuy wax lu dul tarfatu ay ni yow nga am yaay man ku wax man déjà soo ma saagee yaay sax am nga damay xeex yow ñuy toog ñi saaga sa yaay saaga sa waajur ñu ne déetuwaay si ñun la bokk mais que su ne prib ñu ñëw jàpp ko yóbbu ko xam nga waxoon nañ leen dañ doon toog di seetaan am na loo xam ne dañ ko seetaan moo tax Macky ñeme yi te problème dañu ne système bi Macky dafa def système bi yëpp ci lépp mais dañu leen ne il faut ñu tegaat kii ci raay bi jub te loolu mën na nekk mais Sonko dafa la Sonko xel yi la ubbi ñun xam nañu comme ni ñu ne xalaat yi mais yàq bi dañ koy tere wax nañu ñëpp baaxul mais amaat il faut ñu jaar fi pour jubante lépp ci yoon sëriñ yi wax nañu ba pare su doon wax rek leer na moom wax nañu ba pare c'est que dafa am ñu ne comme Sénégal ñu leen moo ñaale tout ça mais non à un moment donné il faut ñëpp a ñàkk mu métti si ñëpp su méttee si ñëpp lekk bi dund métti si ñëpp daa xool Ziguinchor après ñuy génnee armée ne waa na armée def mais ñu dem rek en tout cas merci beaucoup si seen émission surtout du courage yéen mi journalistes yi te xool mu ngi ni ba lu ñu doon foogee loo xam ne dañ ko doon waxee ñu koy di déedéet ñuy téye ndax la journal te journaliste yi lu mu wax comme genre Pape Alé ngay dem ba di jël ay Cheikh Bara Ndiaye man dina premier jour bu may njëkk a dégg Bara bi muy wax dama ne non kii dafa jàngoo fekk mais après may dégg histoire am que c'est vrai ñun suñu culture en général amoon na temps soo déggulee loolu leen gën a métti mooy loolu la loolu Sonko réussir def ci jeunesse bi amul da nga jàng arabe jàng alxuraan ñu amoon na temps soo jàngulee lu dul français soo xoolee français après suñu culture sooy wax français même soo jubulee sax da ngay nekk di lay kookali da ngay jël ba doomu daara yi ñu yore Touba lu mu mun def si ville Touba xoolal ñu ngi nii
que tabax na sëriñ mi tabax na université bu ci en quelques mois. ñoo joxe ay milliards ngay ne dugal nga milliards ci affaire inondation yi. Sénégal daa wiis rek mu taa tey gis na fii France loolu njëkk a def man bi chaque jour dañuy wooyu société bu ñu def canalisation yi tout tax bi di def man ba mu koy yéegi xam boobu maa deful 2 ans. parce que man comme côté HLM laa rek HLM amoon na ay canalisation. léegi ba ville centenaire sax day taa. mais foo laal mu métti après ñoom ñu bëgg ne Sénégal mu ngi dox. mais ñii seen affaire yi ñoo xam ne suñu reeree duñu añ ñu ñoo taxaw di léegi. seen yaram war na daw suñu jógoo ku ñuy gëmloo te kële joxuñu ko dërëm. fayul kenn pour mu ñëw. nañu delluwaat suñu xel pour moi il faut mu génn fu mu nekk c'est pas normal. en tout cas merci beaucoup waay. merci beaucoup surtout du courage métti na lool. da ngeen dem ba xoolee léegi média classique yi sax mënatuñu woone. mais ni ngeen di ubbee ñëpp suñu ñëwee wax te bu ñu parce que au fait ñoom lu ñuy bëgg dañuy ne waaw tey yéen comme genre réseaux sociaux yi di couper ay données mobiles. te instant yi moom la ñu wax ñëpp a wax mais na ñëpp a wax même suñu bokkulee suñu gis-gis. mais ku nekk respecté. nii la léegi dañoo dem ba média classique yi mënatuñu génn. soo waxee ñu ñëw tëj la dañ lay tëj ba pare di soog a dem uti gis nga suñu waxatee gis nga fii nii France lu xoolal France li amul fii émeute bii nii ci lan dañoo contrôler nit ki daw le temps muy daw yi police bu mu koy interpellé waa ji dafa armé woon kii bi pistolet bi léegi bu muy daw mu buntu bi laal ko affaire bi tëb. tiré ko lu moo indi woon émeute yi fii nii. am na loo xam ne si yoon ni ñuy def ni Sénégal soo ko defoon lu tuuti fii nii sax na am problème te xoolal da ngay xool ñun mi nekk étranger xam ñun suñu wax Sénégal dañuy ne bëgguñu ñi buñugul nit ku ñu may comme Marine Le Pen. loolu moom gën a métti yow moom Macky Sall même am na mu ci nekkee gouvernement bi ñu ko entouré xamul nañu bu baax ñuy fonctionné fi Sénégal ñu bëri suñu xamul am na ñoo xam ne dañu ko xam parce que ñu ko dund. Front national c'est vrai bëgguñu ko mais am na fi yoon. mais amul woon pour recevoir Marine Le Pen dans tous les cas. yow ngay concours ndax lan kële jël na sa opposant yow dañ la jox pour nga diriger Sénégal yi yëpp joxuñu la pour nga kii balaa ngay xalaat ne suba yow defal sa mandat nga dem. d'accord. yow ngay recevoir en tout cas merci beaucoup waay passez une bonne soirée bonne journée surtout du courage à vous. dana jàmm dellu si. amiin yaa rabbi. merci beaucoup. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def. waaw maa ngi fi. ma bëggoon na participer ci émission bi. waaw yaa ngi en direct. waaw d'accord man dama bëgg a ñaan Sénégalais yi rek. mooy jeunesse yi mag yi ndaw yi jigéen yi yëpp. ñu jóg tàggu jàppale président Ousmane Sonko. parce que lu mu indi ci Sénégal mooy jàmm mag jàmm xale jàmm yëpp. surtout ñun ñu nekk Europe. ñun ñoo gën a xam. ñun ñoo gën a xam jàmm bu nekk Europe. bu ñu jàmm bu nekk Europe bu ñëwee Sénégal ñun ñoo gën a am jàmm. Sénégal bu amee jàmm rek ñun am nañu jàmm Sénégal bu amee dara rek ñun am nañu dara. waaye maa ngi ñaan nag xale yi ak mag yi ñu bañ a seetaan Ousmane Sonko. buñ ko bañ a seetaan buñ ko seetaan. parce que bu mu toll nii ñu commencé di ko seetaan. waaw fu mu nekk pare ci palaasam. waaw mbir moom nekkul xeex li nekkul xale yi kese. ñëpp la war a ji ñëpp mag xale ñëpp ndaw mag ñëpp. waaw bu ñu bàyyi affaire bi xale yi kese. xale yi kese duñu mën a duñ ko mënal dara. na mag yi jóg jàppale xale yi. waaw man loolu laa amoon si wax loolu laa amoon di wax Sénégalais yi. d'accord. ñu bañ ko seetaan. comme ni ñu seetoon Mamadou Dia ak Sène Diop. léegi fu mu toll nii ànd ak Mamadou Dia ñun suñu jamono xamuñu woon ko waaye ñu bëri ñu koy jàng sa histoire boobu. ñu bëri rëcc nañu ko. waa kii tam kii tam buñ ko seetaan bu ñu rëccee. Sénégal mooy yàqu na ba faaw. Sénégal mooy yàqu na ba faaw. d'accord. maa ngi ñaan Sénégalais yi yëpp ñu tàkku ñu def benn tàkku. ñu jàppale président. waaw loolu la amoon di ñaan Sénégalais yi. d'accord merci beaucoup sëñ bi jërëjëf. merci.
jërëjëf ba tey rek mën ngeen participer au 77 829 18 45 boo leen ñu woowee appel normal di ngeen di jot waaye boo leen ñu woowee aussi si WhatsApp tamit di ngeen di jot tey nag ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy arrestation ñaari médecin Ousmane Sonko nga xamante ne ni démb bi ñu demee fële ca Sébikotane yoon daf leen mujjee teg loxo ndax nee nañu garab yooyu noonu Ousmane Sonko du ko jël ñoom seen garab loolu la war a jël ba tax na jamono ji ñu nekk si loxoy yoon el moom. da ngaa mën a jële waaw xam naa en tout cas li nga xamante ni moom moo jot a xew si mbir mi de parce que nekk na loo xamante ni lu doy waar la mais en tout cas bon lépp lu mu mënti am rek ku si nekk am nga droit wax li nga xamante ni ñu ko gisee ak li nga xamante ni mooy sa xalaat bu ko defee nga daal di woote rek si numéro bii de ñu daal di boobu moom it mu wax salaamaaleykum waaleykum salaam soxna na def ñu ngi fii sëñ bi damaa bëggoon participer waaw yaa ngi en direct nii ok la añ ngeen ba suur daal waaw añ nañ ba suur kay alhamdulilah yàlla jàmm gën a yokk amiin yaa rabbi ñu bokk ñu yàlla yàlla defal jàmm dàq ci seen xel gën a yokk si barke Sénégal su Sénégal bi laara delluwaat fu mu jógee man loolu rek laa am pour expliquer pour wax maa ngi leen di kontaan si yéen bu baax a baax ok jërëjëf ñu tamit kontaan nañu kontaan naa man la sëñ Babacar sëñ Babacar ok merci jërëjëf merci beaucoup voilà ba tey ku si nekk am nga droit mën a dugg wax li nga xamante ni mooy sa xalaat si mbir mi parce que je pense que ni bi ñu wax sa xalaat ku si nekk am nga droit wax li nga xamante ni mooy sa xalaat depuis citoyen moo xamante ni sénégalais nga ak fépp foo mënti nekk wala nga xëy nga daal dugg wax nag li nga gisee mbir mi léegi ba tey Ramatulaay mu mel ni démb mbir mi dafa xaw a doy waar fële si Sébikotane parce que je pense que ni ñii di bon xam naa yaakaar naa am na kenn ku nekkaat si bi asalaamaaleykum salaamaaleykum Gambia dinaa def waaw ñu ngi lay ziar yaa ngi ci jàmm ñu ngi jaajëfal bu baax a baax maa ngi delloo ziar maa ngi rafetlu émission bi dëgg la di wootee Gambie di mit lu xew Sénégal li Sénégal mooy Gambie Gambie muy Sénégal benn bopp la waaw kenn mënu koo xar ñaar waaye daal coow li daal ci suma xalaat gaata allo allo oui ñu ngi lay déglu waaw ma ne coow li daal sama xalaat bu gàtt daal bàyyi woon mu sedda ci konte problème bi yëpp du am dëgg la ci koo xam ne accuse nañ la si réep benn charges soppalate understand nga mënoon nañ koo bàyyi mu free rek dëgg la waaw waaye war luñ ko def moom dafa métti dafa ñaaw torop ndi Gambia daa tax population xaaf bi yëpp fii mun naa ne Sonko lañ ndig ñun bëgguñ kuy néewal nit doole dëgg la dafa war a bàyyi xelam te xam ne àdduna dafa gudd tax Afrique bi Afrique tey kenn président yi kenn gënu fi woon a am doole Yaya Jammeh dëgg la de waaye bés bu yàlla waxoon ne dafa dem te ak jikkoom yëpp wax dëgg neex ñaa ne dafa seet xale yi ak jigéen ñi ak mag ñi moo tax defu fi benn fitna dafa génn iskuli mu dem kon Macky Sall tam waroon naa roy si loolu mu bàyyi Sonko mu nekk si jaamam suy taxaw élection am mu taxaw élection nit xeex du fal nit kasa mooy fal nit waaye li moo def nag àdduna bi yëpp ñu ngi see teg put lu nañ ko torop sax waaw ma ne ma dugga xool wax suma xalaat d'accord merci beaucoup yaay booy kontaan nañu jaama nga nuyu ñu waa Gambia people dina dégg incha allah ok jërëjëf ba tey rek mu ngeen woote au 77 829 18 45 allo allo oui allo oui allo sëñ bi ñu ngi lay dégg yaa ngi en direct waaye rek rek waaw ñu ngi ci jàmm alhamdulilah waaw dama doon woote pour joxe sama avis rek ci réew mi ni mu demee fan yi yaa ngi en direct yow rek la ñu déglu soxna si man li mu bëgg mooy xale yi nañu génn jeunes yi nañu génn ñu taal nday dëkk bi parce que Macky Sall li mu nekkee nii du yoon du dëkk du yoon
ñun ñu ngi ba ci Europe bi fii di woote xale yi Sénégal nag dañu war a génn ci tali bi parce que lii c'est notre dernière chance c'est notre dernière chance gis nga bu ñu dofloo ba Sonko rëccuñu allo allo daa mel ni mbokk moomu dafa dem allo salaamaaleykum waaw ñu ngi leen ziar soxna dellu ziar bu baax sëñ bi ba am ngeen jàmm baax ñu ngi am jàmm sant yàlla alhamdulilah waaw ñoo leen nuyu yéen ñëpp baax ngeen jàmm waaw di leen wax ne Seydina Ousmane moom dañ ko war a bàyyi ndax ki nga xamante ni boo ko téye Sénégal da ngay seen si jafe-jafe yi muy nekk da nga ko war a bàyyi ndax da nga imaginer ku mu nekkoon sa mag tey ji wala sa rakk li nga ko yéene rek nga ko war a yéene mu am jàmm maye kooku nga xam boo ko téye Sénégal gépp na tekk kenn du am jàmm mais bàyyi ko mu am jàmm koo xam ne deful dara te boo ko jàmmalee Sénégal yëpp yëg ne jàmm am na dañ ko war a jàmmal naa leen nuyu bu baax nag di leen sant baax di gërëm man moom yàlla xam ne man xëy nekkati sax dama ko mën nekk dama xëy nekk rek maanaam dama ko mënut vraiment nag dana war a bàyyi doomu jàmm ji ndax ba dëgg yàlla dafa neexul si xol billaahi d'accord maa ngi jégalu bu baax merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal ba tey rek mën ngeen woyal di woote au 77 829 18 45 boo leen ñu woowee appel normal di ngeen di jot waaye boo leen ñu woowee aussi via WhatsApp tamit di ngeen di jot mën a participer ci émission bi allo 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 oui. ça va. ça va bien soxna si. waaw dañ bëggoon participer ci émission bi. yaa ngi en direct. waa xam paas la sama yaay. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. ñu ngi jàmm rek yaay booy. mbaa yéen a ngi am jàmm. alhamdulilah sant yàlla. yàlla jàmm yàgg. amin amin yaay booy. maa ngi en direct. waaw yaa ngi en direct. waaw baax na. man de duma lakkatu nag maa ngi tudd Maymuna Saane. Maymuna Saane. waaw Maymuna Saane de laa tudd. suma sañoon nag. ndax ñëpp dañuy yaakaar ne xëy na APR xëy na benn lakkat joolaa nekku fa mais man joolaa laa Saane laa sant te pur et dur APR laa waaye wax dëgg yàlla man rafetlu ma dara Macky lu mu def keroog bu mu bàyyee bi ñu ne bàyyi nañu Sonko buntu bi gendarme yi ñëpp génn nañu dama kontaan ba bëgg a dee ndax lan fii dëkk démocratie la ñun nekk APR du tee ñu wax dëgg APR ba tey ñi fa nekk di wax dëgg ñi ngi wax dëgg ba tey nekk joolaa tamit du tax ma ne si parti Sonko lay dem man damaa yàgg APR balaa Sonko di ñëw Sonko fekk na ma nekk APR donc du tax ma génn APR waaye dañu ne élection présidentielle waroo toog ba nga xamante ne 6 mois moo des nga jàpp sa adversaire c'est très vilain c'est très vilain léegi nag ñoom bu ñu yaakaaree man avec ça xam nga des fois parti lii moo daloon kii nu mu teeti PDS waa PDS dañu voté sanction PDS si 2000 kii nu mu teeti 2012 bi Macky boo xefee loolu moo koy dal na remettre les pieds sur terre te xam ne gis nga ñay voté ñi nga ca kër yi ne patt toog di observer ñun ay observateur dong lañu nekk ci parti amaluñu benn rendement amaluñu benn bénéfice ñun dañoo yàgg fighting da ngay fighting ba pare ñeneen lu sotti am borom loolu la olof bi wax te loolu moo fi ne ñi ngi góorgóorlu nag ñi ngi góorgóorlu di sant yàlla di gën a santaat yàlla kenn ku ci ne na nga xam ne adduna bi dara yàggu fi tey suba la gis nga lu muy subirloo doomu jàmbur nii heure bu ay doomam tolloo foofu danañu fay bor bi kon na remettre les pieds sur terre da bàyyi Khalifa Sall mu dem élection